Gente Soricos. Gente Soricos. Gente Soricos. gaynde du rëbb di sooy sikkee ci bit bi du dooy bukki si gétt du mooy jàmbaar ci xare du jooy booye ma gëm te doxee ko ndigal laajuma adiya te ñëpp ma sukkal fu jëwriñ bi tax wa nga sukk sa oom ennemi desul ma ñëpp la boom wooy ma bàyyi ma jàppee la doom def ma sa noon ma soppi la doom jant du tàkk di fay ci lëndëm la jógee di leer mag si di génn nga fay sinon ma rey indi fi ay duma la may dama la jaay sunrise la maxi bëggoo ñu gis te bëggoo ñu dégg fayal sa kool fayal sa tere yow suul kere du ko tere feeñ ni nga seen waay dina gën a leer sa balu goon du ko mën a doom bi de fu mu jaar joxe fépp leer bëggoo ñu gis te bëggoo ñu dégg fayal sa kool fayal sa tere yow suul kere du ko tere feeñ ni nga seen waay dina gën a leer sa balu goon du ko mën a doom bi de fu mu jaar joxe fépp leer taw na ba noppee te xiina wu fi dee di bann banne nga ne cuuna yëfi neen di segg bee ma gënal gaynde gu simba talaa ma may jaay di cumbukaay lu bànn di nirool ko laaj ke sa baay tar mbéj taxul ma kapp ma wàcce sama tànk dëggal sama bopp tax duma ciri di naw reewa na nga jaay nu balu fetal ci sa ndellu baay il iblis mu soo ko gis doo gis ku ko gën a su noona ni rango di tuuru ndax teere du sedd du génn suñu boxu bakkan ennemi mënoo ko teere mu dund sa këri du gudd ndax taxul la déretu nii te gis na fu lugu yu galu yu xiif bëggoo ñu gis te bëggoo ñu dégg fayal sa kool fayal sa tere yow suul kere du ko tere feeñ ni nga seen waay dina gën a leer sa balu goon du ko mën a doom bi de fu mu jaar joxe fépp leer bëggoo ñu gis te bëggoo ñu dégg fayal sa kool fayal sa tere yow suul kere du ko tere feeñ ni nga seen waay dina gën a leer sa balu goon du ko mën a doom bi de fu mu jaar joxe fépp leer ok lëndëm la lépp doore tax ga mu ñu woon mu soore ñu dëggal bal bi di ko troy tey ñu ngi ci waaw góore fit nga ne ñun duñu maye fu ñu teew sa nigga du mën a feeñ bu dee gaynde mooy buuru àll dafa fekk gis lu yamb na ci kanamam lumière lamp ngeen yam te mënul passé kilomètre ñun ñooy jante fu ñu fenk balaa sow lépp dina leer seen waay di lasta na nga xool du tàkk di fay nu xuyantaan fit boo ko def sa njëganaay mu dugal ci monde dëggantaan bëggoo ñu gis te bëggoo ñu dégg fayal sa kool fayal sa tere yow suul kere du ko tere feeñ ni nga seen waay dina gën a leer sa balu goon du ko mën a doom bi de fu mu jaar joxe fépp leer bëggoo ñu gis te bëggoo ñu dégg fayal sa kool fayal sa tere yow suul kere du ko tere feeñ ni nga seen waay dina gën a leer sa balu goon du ko mën a doom bi de fu mu jaar joxe fépp leer bëggoo ñu gis te bëggoo ñu dégg fayal sa kool fayal sa tere yow suul kere du ko tere feeñ ni nga seen waay dina gën a leer sa balu goon du ko mën a doom bi de fu mu jaar joxe fépp leer bëggoo ñu gis te bëggoo ñu dégg fayal sa kool fayal sa tere yow suul kere du ko tere feeñ ni nga seen waay dina gën a leer sa balu goon du ko mën a doom bi de fu mu jaar joxe fépp leer